te sax yow xanaa tey nga am famille Adji Sarr yow tey nga am famille yow sa papa ñun nawloo ñu sa baay de yow sa baay bu desoon ci àddina bi comme baay rek man mii kon ma toog doon orphelin sans baay yow sa baay ñun nawloo ñu ko nawloo ñu kenn sa mbokk yi say tante say mag kenn lañ nawloowul yow da nga bëgg a yàq deru jigéen yi mais ñun mënoo yàq suñu der yow moom Me El Hadji Diouf tu es corrompu tu as perdu yow mosoo gagné procès yow pour yow procès bi di nga ko gagné c'est facile ça ne passera pas yow mi dem ba France ñu jiñ la fa viol yow sa der setul balaa ngay protéger ni day fekk sa der set mais vous tous là vous êtes pareil depuis du tête aux pieds vous êtes tous pareils vous êtes sales vous êtes dégueulasses da ngeen salte da ngeen dégueulasse vous avez vos cœurs mélancoliques waaye nag lii di xasan seen xol yi ñun ñoo koy wokk ba mu neex te coow du jug dara du xew procès public ngay laajte yow démb nga dem jàkkaarloo doyen des juges chaque 5 minutes nga dem day nga toog fii naan ay ngappati ngawte kañay fii lañ jaar gis nga Adji Sarr boo arrêté wule